Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa salaatu wa salaamu ala asrafil mursaliin haatimin nabiyyiin Muhammadun rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, aqulu rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Summa salaatu wa salaamu ala nabiyyil ummi Muhammad ibn Abdullah al-Qurayshi al-Haashimi. Kon mbokki jullit yi, ginnaaw bañ leen nuyoo ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di baal ñëpp àq tey balu ñëpp àq, di ñaan yàlla lépp luñ fi wax yal na doon ak njariñ. Kon dafa mel ni dañuy ñëw ci benn mawdu boo xam ne dafay wax ci al-ghibatu wa namima. buñ ne al-ghibatu mooy jëw, wa namimatu mooy rambaaj. wa asaruhuma fil mujtama, waaye jëw am na ay jeexital yu muy def ci peuple bi. wa namimatu laha asarun fil mujtama, rambaaj niki noonu am na ay jeexital yu muy def ci société bi. walakin al ghiba, waaye jëw yàlla suñu borom da cee waxaat na ci an namima muy rambaaj. kon buñ ne lan mooy jëw, alxiibatu jëw an tazkura annaasa bima yakrahuuna wa hiya zaatu asari sayin fi lmujtamaci l insaani. ñu ne jëw de mooy ngay tudd nit ki ci loo xam ne da kay bañ, ngay wax ci ginnaawam ay mbir yoo xam ne mën na yàq société bi, wala ngay wax ci moom loo xam ne boo jàkkaarloo woon ak moom doo ko wax, wala nga jàkkaarloog moom sax di wax ci moom di déey keneen. kon jëw dafa bari ay façon. tughrisul adawatu wal bagdaa fil qulub, waaye ba tey rek jëw dafay waral ak noonoo ak mbañeel, te nit xol rek mooy li baax ci moom. booy bañ nit ci xol nga koy bañee, waaye booy bëgg nit aussi ci xol nga koy bëggee. ba tax na booy bañ nit war nga kaa mën a bañ ndànk, ëllëg mën naa am mu mujjee doon sa soppe. te boo ko bañoon ci xol bu baax a baax a baax, boo demee ba war koo bëgg aussi doo ko mën a bëgg ndax mbañeel gi moo bari woon. waaye boo koy bëgg tamit bëgg ko ndànk, ëllëg mën naa ñëw mu war a doon sa noon te doo ko mën a bëgg ndax mbañeel gi moo bari woon. kon nag jëw day waral ak noonoo ak mbañeel ci société bi. wa hiya min asbaabi tafriqati wa taqaatu, jëw bokk na ci mbir yi nga xam ne dafay waral ak tàqalikoo ak ñàkkante ak dogante. wa qad nafara allahu minha xatta sabaga almaqtaab, yàlla suñu borom wax na ci aaya bu am solo ba nga xam ne doomu aadama yi buñ ko bàyyee xel rek war nañoo mën a moytandiku jëw bu baax a baax. bi man yakulu laxma ahihi mayitan, jëw dafa mel ni yow mi nga xam ne dañoo suul sa mbokkub jullit, ñi ko suul wàññeeku jëm ca kër ga, bala ñoo àgg sax ca kër ga nga sulli néew bi dagg ci yàpp wi di lekk. kon mawdon bi dafa mel ni yàggoon nañ ko di dégg, waaye à chaque fois rek l'islam dafay bëgg ñi fàttali jaam ñi, ndax yàlla moo ne fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. dee leen fàttali ndax fàttali dafay jëriñ jullit ñi. fa qaala mu wax wala yaxtab baadukum baadan, te kenn ci yéen bu mu bañ moroomam, wala kenn ci yéen bu mu noonoo ak moroomam. ayuhibba ahadukum an yakula laxma ahi,
ndax kenn ci yéen jullit ñi bëgg na lekk yàpp moroomam wala yàpp mbokkam mayitan mbokk moo xam ne dafa faatu fa karihtumuuhu bañ ngeen loolu ndax loolu lu ñaaw la. kon yow mi ñu suul sa mbokkub jullit nga wàññeeku di dagg ci yàpp wi di lekk loolu jëf gënu koo ñaaw. kon mbokk yi bu fekkee dañ daan nekk di jëw doomu aadama yi nañu fexe baalante àq ñaan yàlla aussi mu jéggal ñu ci loolu te ñu xam ne jëw day yàq. buñ ñëwee ci annamima muy ràmbaaj buñ laajoon maa huwa annamimatu lan mooy ràmbaaj. annamimatu ràmbaaj hiya naqlu shay'il kalaam bayna annaasi bi qasdil iqaa bihim wa tafriqi samlihim. kon ràmbaaj mooy li nga xam ne mbokk mi toxal ay wax diggante ay nit wala diggante ñaari nit wala diggante ñaari mbooloo wala diggante ñaari giir wala diggante ñaari famille jokkalante wax yoo xam ne wax yu ñaaw la wala wax yoo xam ne dafay yàq. ku nekk war ngaa moytundiku di jokkalante ay wax yi yàq. premièrement bi mooy annamima muy ràmbaaj laha anwaaun kathira dafa bari ay façon lool comme ni jëw bari ay façon ndax jëw mën ngaa jëw nit ki ci lu baax mën ngaa jëw nit ki ci lu bon mën ngaa jëw nit ki ci loo xam ne day defar. kon ràmbaaj mën ngaa toxalante ay wax diggante ñaari nit mel ni nga gis sa ñaari mbokk jullit yu xaw a noonoo wala ñu xuloo wala ñu am benn barrage frontière seen diggante nga dem ci kenn ki ne ko mbokk mi diw de da ngaa xuloo ak moom waaye nee na mu ngi lay baalu àq bu baax a baax di ñaan nga jéggal ko te moom jàppalu la dara fi mu toll nii juboo ak yow rek la bëgg. nga demaat ci keneen ki defaat comme noonu ñoom ñaar fu ñu tase ku nekk jàpp ni sa moroom moo ñàkk fayda ba baalu la àq fekk du loolu ba ñoom ñaar ñu juboo ci kàddu yooyu nga toxalante kon yàlla suñu boroom da lay bindal ay yiw nga xam ne dangaa fekk ñaar ñoo xam ne dañoo yàqoo nga fexe ba ñu juboo delluwaat comme ni ñu nekkoon. kon yow moomu yaa ngi commencé di doxal lislaam loo xam ne mën na tax diine ji gën a dëgër mën na tax islaam gën a taxaw ndax bu ñu demee ba mbokku jullit yi di noonoo seen biir ndax ay nit yi toxalante ay wax ngir loolu xuloo di ci am yow nga jug defar ba ñaar ñooñu juboo fa lillahi alhamd yow na nga sant yàlla te xam ni am nga ak yiw te ñaar ñooñu aussi nañu sant yàlla ndax ñaari mbokk jullit yu xuloo ba diire lu ëpp ñetti fan kenn ci ñoom tuddul sa moroom ku ci njëkk a dee wala iyaazu billah sawara nga jëm. kon nañuy moytandiku xuloo suñuy diggante di noonoo ba diir ba ëpp ñetti fan diir ba bu ëppee ñetti fan rek ku njëkk a faatu ci yéen ñaar fekk juboowu leen yow moomu sawara nga jëm. te ma ni ki njëkk a faatu sax bu demee mën nañu njort ni sawara la jëm waaye yow mi fi des ana fan nga koy gisee ba di ko baalu àq ngir ngeen juboo kon loolu yombul. wa namimatu ràmbaaj googu yàlla da cee wax ab aaya muy wala tutin kulla xalaafin mahinin xammaasin masaa'in bi namimin. baatu namim googu mooy leeral ràmbaaj gi ci wax ji waaye aaya boobu dafa am li ko jiitu ndax foo gis lu bon rek lu baax mu ngi ci wet bi. avant aaya bi di ñëw dafa am aaya yu yàlla jiital ndax ay jikko yu rafet kon ñu mën a xam ne ràmbaaj du jikko bu rafet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jikko woowoon ay jikko yu tedd ba tax yàlla wàccee aaya yooyu soog cee teg bi yàlla di ko tagg naan ko wa innaka la ala xuluqin azimin fa sa tubsiru wa yubsiruuna bi ayikumul maftun inna rabbaka huwa aalamu bi man dalla an sabilihi wa huwa aalamu bil muhtadin. topp aaya yi soog a ñëw waaye aaya bi ba mu ñëwee ci kaw Walid ibnu Mughira la dal muy ab histoire bu xaw a yaatu lool
Walid ibnu Mughira dafa doonoon ab fàqmaan ab kàccoor bari alal lool waaye bew lool ba di wan nit ñi ni dama bari alal taxoon mu yor jaasim ku ko nar a fontoo mu dagg sa baat waaye waajuram bu jigéen yàlla dogaloon ni ba mu koy am nekkul ni daka ame woon ci buumu sëy kon ab moykat la woon moom mu sonal yonent bi lool Walid ibnu Mughira ba tax yàlla wàcce aaya bi yonent bi tamit fonk doomu aadama ba bëggu koo fekk ci jàkka ji di ko toroxal nangu koo wax aaya bi Omar bun Xataab mi nga xam ne jàmbaari lislaam la woon am fit lool jàmbaar lool ñu dégg histoire am mu yaatu lool mu ne yonent bi dama la ko ñaante yàlla tax may ma histoire bi aaya bii ma wax ko ngir Walid ibnu Mughira mu fekk mu toog ci jàkka ji mu jàng aaya bi ci wetam ne ko wala tuti kulla xallaafin mahiinin hammaasin masaa'in binamimin mannaain lil xayri mu'tadin asim. Walid ibnu Mughira Omar ba mu ko waxee lool da koo dut baaraam daal koy gësam. Walid ibnu Mughira tiit laaj Omar lan moo waral li ma def nii ba ñoom ñaar ñu jàppante ci jàkka ji. ci la ko ne boo bëggee lu la leer faaw nga may Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàmm ju doy sëkk. ci loolu Omar ne ko boo bëggee xam bu baax yow yaay kan faaw nga dem ci sa waajur bu jigéen nga laaj ko yow yaay kan ak kan mooy sa waajur bu góor. ba mu demee sonal yaayam lool laaj ko kan mooy sama waajur bu góor yaayam ne ko bu ma la ko waxee mën nga cee ñàkk sa bakkan. mu ñàkkanteeg moom ba yaay ji wax ko sa waajur ab moykat la woon yaa ngi juddoo ci moy waaye juddoowoo ci buumu sëy. mu daldi tiit dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggalu ko. foofu ci loolu noonu la ñu mën a xamee ni kon am na jikko yu baax yoo xam ne yonent bi da koo jikkowoo waaye tamit li waral wax ji mooy foo gis lu baax am na lu bon ndax wax ju nekk am na version. kon namima gi moo waral ñu dugg ci histoire boobu ngir leeral ko waaye nekkul woon suñu objectif ñi leeral histoire boobu. kon foo gis ku bon am na ku baax ku ne ci wet gi ñu koy gën di bàyyi xel te xam ne jëw day yàq waaye ràmbaaj aussi day yàq. ba tey am na ñoo xam ne dañ leen di waxe zu wajhayni wa zu lisaanayni ñoo xam ne dañoo amee ñaari kanam ak ñaari làmmiñ waaye bu ñu waxee nit ko amee ñaari kanam ak ñaari làmmiñ nekkul rek nit koo xam ne boo jàkkaarloo ak moom da ngay gis ñaari kanam ci moom. boo nee bii ci kanam la ne beneen bi fan la féete kon boo jàkkaarloowee ak boobu kanam lay doon. boo nee ñaari làmmiñ la am mënoo ne benn baa ngi nii ana beneen bi. ci ni ñu xamee nit benn kanam lay am ak benn làmmiñ ci li ñu xam mu zaahire lool waaye ci li baatine am na ñoo xam ne dañoo amee ñaari kanam am ñaari làmmiñ. kanam bu njëkk bi muy wax ni zu wajhayni huwa man ya'tika haa'ulaa'i bi wajhin wa haa'ulaa'i bi wajhin yamdahuka fi wajhika wa yamuzzuka fi aybik. nit koo xam ne saa yu jàkkaarloowee ak yow dalay wax ni yow la yow yaa fi ne mbir mi yow la yow la ñu topp yow la ñu wóolu waaye boobu benn kanam la. beneen kanam bi mooy saa yoo ko wanee ginnaaw mu ne diw dafa soof dama la doon jaay rek waaye xam nga ni du yow doo dara. kon wane na ñaari visage. bu njëkk bi boo jàkkaarloowee ak moom dalay wan ni yow la waaye beneen bi boo ko wanee ginnaaw day yàq sa der. kon képp kuy jullit war ngaa mën a moytandiku jikko yooyu te xam ne jikko yooyu du jikkoy jullit. jullit boo xam ne danga mbuggoo tur mi foo jàkkaarloowee ak nit ki di ko wan ni yow la waaye bu la wanee ginnaaw nga yàq deram. li ñuy wax ni bëñ weex na lool waaye deret a ko lal. nit mën naa jàkkaarloo ak yow di la ree di la jox loxo nga jàpp ni yow la waaye saa yoo ko wanee ginnaaw jàppal ni yow la tooge. kon mbokk yi ñi moytu yooyu
hada wa amsaluhu huwa almunafiquna alladina la xayra fihim wala yuusaqu bihim. ñooñee nga xam ni ñoo yore ñaari kanam yooyu ñooñu de ay naafiq lañ, ndax naafiq rek mooy wane ñaari kanam. alladina la xayra fihim, ñoom de duñu am yiw mukk, wala yuusiqu bihim, te kenn du leen doyloo, wa jadirun bil mujtama al insani, te loolu dafay yàq société bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baal àq, di wax ni wax bi képp ku mu laal rek ñu ngi lay jéggalu, da nga xam ne war ngaa mën a defaruwaat. liñ fi wax yal nañ ci jële ak xam-xam ak njariñ, te ñu xam ne lu ci jub rek yàlla la, waaye lu ci dëng suñu jëmm bu xeebu bii la. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf